aca ndeysaan final poids léger final bu seer diggante Ñeeri bu ndeysaan ak Ñeeri bu Lérane ko di Sékou Diouf bu Mbouloum. Merci du poignet sur combat. Merci. Ñu annoncé leen lambu Mbouloum ci ca mboobu ma ataaya ñax bi la ñu Mbouloum waaw Lérane ko Lérane arbitre lambu Mbouloum du 9 au 11 mars le 9 benn nag ak 16 000 le 10 300 000 le 11 600 000 aca Sékou Diouf Ñeeri bu Lérane MBOULOUM Babou Set du 9 au 11 mars du 9 au 11 waaw du 9 du 8 au 11 du 8 au 11 nee na 8 vaches poussier le 9 beneen ak 16 000 le 10 Raougadou 300 000 le 11 poids lourd 600 000 MBOULOUM Babou Set ah xaw ma lambu lan lambu Njaajay Wolof du 1er au 3 mai après Korité après Korité le 1er mai au 3 1er mai teg na ci benn saaku ceeb ñaari saaku ceeb benn bu mag ak bu ndaw le 2 ñu teg ci benn nag ñaari nag ak 10 000 le 3 ñu teg ci 500 000 animation MBOULOUM Goy Njaay foofu ca Njaajay Wolof du 1er au 3 mai aca Sékou Diouf a jega avertissement léegi lambu Toubacouta le 20 mars 1 million Toubacouta le 20 mars 1 million lañ ci foofu poids léger 300 000 poids lourd 700 000 foofu ca Toubacouta entrée unique 3 000 Sékou Diouf am na fa Ñeeri bu Lérane